mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara te di leen ndokkeel ci ànd gi ñu ànd ak yéen ci wàccaayu Magalu Touba 2025 ci indil leen ñi taxawoon ngir gàllankoor liggéeyub sëriñ bi fan lañu mujj. ñoo ngi ak yéen ci juróom-ñeenteelu pàcc bi kon juróom-ñetti pàcc jàll na fi te ñun ñëpp li ñu jëf ci sëñ bi ak leen sunu borom feye indil nañ leen ko. kon ci juróom-ñeenteelu pàcc bi dañuy indi ki nga xamante ni kere bi ñu woo sëñ bi ci bureau ba ca Ndar moom moo doon le directeur des affaires politiques te mujj na fi doon gouverneur u Sénégal mujj na fi doon itam gouverneur général. kooku nag mooy borom nataal bi ngeen gis muy Martial Henri Merlin di ko xamante ni bii ku taxaw la ku jëf la génneeg sëriñ bi Sénégal yóbbu ko Gabon lu ci baree bari ay pexeema moom mi moom nag mi ngi juddu ci ñaar fukki fan ci weeru janvier 1860 ci Paris. moom ci quartier gi la ne woon soldat la woon li ko dale ci 1880 ba 1885 ci armée bi la nekkoon. mi ngi dugg ci administration coloniale ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août 1887 ñu nommé ko ci bureau des affaires politiques. moom moomu nag di Martial Henri Merlin ginnaaw bi mu defee juróomi at ci armée bi ci la ñu ko fal indi ko ci bureau des affaires politiques foofee fa la nekk ba Henri Félix Delamotte bi mu doonee gouverneur du Sénégal moo ko nommé fal ko mu doon directeur des affaires politiques. moom nag yóbbu sëriñ bi Gabon mën nañu wax ni ci ay loxoom la jaare ndax rapport yi nga xamante ni bii l'administrateur de Saint-Louis daana ko bind ci sëriñ bi muy rapport bu njëkk ba mu defoon ci fukki fan ci weeru sulet 1895 ak rapport bi nga xamante ni moom la def ci août 1895 ñaari rapport yooyu directeur des affaires politiques Merlin mi moom la jël dem ca bureau bind rapport boobu ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août la ko bind di bisu alxames ba bis ba delsee di le 5 septembre ci la ñu woolu sëriñ ba ca bureau ba ca Ndar ci kanam conseil privé. moom moo bind ci loxoom sàkku ñu génne sëriñ bi waaye la ca gën a yéeme mooy ma ngay wax ca biir rapport ba gannaaw ba mu indee ay kalaame mu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba mii de amuñu dara luñ koy toppee waaye nag li gën a wóor mooy nanu ko génn réew mi ba li muy woote
ñu fàtte ko nañu ko yóbbu Gabon googee nga xamante ni su fa demee kenn du ko fa gëm Gabon googee nga xamante ni bu fa yàggee danañu fàtte li muy woote kon moom moo bind wax ni Cheikh Ahmadou Bamba nañ ko yóbbu Gabon taalibe bi nañ leen tasaare ñi ci des kenn ku ne na dellu fa mu dëkkoon te balaa génn kanu fa nekkal da koy jox autorisation kon ku wax ni moom mii di Merlin mu génne sëriñ bi doo juum ndax moo bind sàkku conseil privé ba topp ko la mu sàkku ndax ba muy jeexal ma nga leen di wax ni maa ngi leen di ñaan yéen conseil bi lii ma sàkku yéen ñëpp ngeen torlu maanaam ngeen signé wax ni ànd ngeen ci ak man ba mu noppee ñoom fukki conseil yëpp signé ca suuf wax ni ko li nga sàkku ànd nañ ci ak yow kon moom moo sàkku ñu génn sëriñ bi yóbbu ko Gabon conseil privé nungul ko waaye li gën a doy war mooy bi ñu yóbboo sëriñ bi Gabon at lañ ca teg moom Merlin ñu jël ko moom it yóbbu ko Gabon def ko fa ab gouverneur loolu nag tubaab yi ñoo xam la tax ñu def ko ndax du fait que nekkoon na ak sëñ bi Sénégal ñiy bind ci sëñ bi di ko jox ba moom ci boppam mu def rapport bopp ci la ñu sukkandiku ba génne sëriñ bi ndax tubaab yi néewuñu kii kat moo gën a xam sëñ bi nañ ko jël yóbbu ko Gabon foofa it bu demee muy saytu mbiri sëriñ bi Gabon at la fa def ñu jële ko fa moom moomu nag ndombay tànk yu bare bari takk na ko ci gouvernement français bi ndax doon na gouverneur général bu Indochine doon na gouverneur général Afrique occidentale française AOF ci 1919 ba 1923 bi mu ko doonee ci la woolu woon sëriñ bi Ndakaaru 1921 te sëriñ bi muy dem mu ànd ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Moustapha El Karim palais bii nga xamante tey fa la gouverneuru Sénégal dëkk moom booba moo fa nekk sëriñ bi mu demee Ndakaaru ñi ngi ko dalaloon ci kër benn tëgg wurus bu ñuy wax Jean Thiam kër Jean Thiam moo jàkkaarloo kër sëñ bi ci Ndakaaru ndax bañ fa dalalee sëñ bi am na garab gu nekk fii kër sëñ bi nekk tey sëriñ bi dafa daan wéet di fa jaamoo yàlla te bi muy jógee Ndakaaru di dellu si njaareem mu digal Cheikh Moustapha El Karim sëñ Modou Moustapha ni ko barab boobee na nga ko toppatoo sëñ Modou Moustapha jënd ko ba tey mooy kër sëñ bi nekk Ndakaaru crédit foncier boobee mu wowoon sëñ bi maam Cheikh Anta bi sëriñ bi egsee wax nañu ni bi muy yéeg escalier yi loxoom ndeyjoor bi da koo teg ci Cheikh Moustapha boobu càmmoñ bi mu teg ko ci maam Cheikh Anta wax nañu ni moom mii di Merlin bi sëñ bi ñëwee wax na interprète bi ni ko neel sëñ bi na nga koy sant di ko gërëm bi interprète waxee loolu sëñ bi ni ko neel gouverneur buñ ma santee gërëm ma di dana ma jaaxal ndax li ma ànd ak ñoom yëpp mosuñu ma sant lu ma def mosuñu ma tere lu ma bàyyi kon buñ ma santee gërëm ma dana ma jaaxal waaye nee ko man dey gërëm naa leen ndax ñoom dey li ma doon sàkku ci sunu borom mooy ñoom la sunu borom def ab raas ab yéegukaay ca laa jaar ba egg muy la mu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Daarul Xuddoos kon doon na gouverneur
généralu AOF waaye doon na gouverneur généralu Madagascar doon na gouverneur général bu Afrique équatoriale yëmu ca doon na gouverneur général bu AOF waaye boobu nag intérim la woon, dafa am ku mu fa doon xaar doon na gouverneur u Sénégal itam ñaari yoon par intérim, doon na itam gouverneur u Guadeloupe, doon na gouverneur u Martinique. Kon ndombay tànk yu bare bari moom mi takk na ko ku amoon doole la woon, tàmbalee ci directeur des affaires politiques ba foofu yi mu mujj. jëf yi nga xamante ni bii nag ay pexe ma ba tax sëriñ bi ñu yóbbu ko Gabon, li ma leen waxoon ni moom ak kilifa ga ne France di président Félix Faure mi fal gouverneur Bouté ak Leclerc mi doon l'administrateur bu Saint-Louis te jël si woon sëriñ bi, tàndeem boobu ñoom ñoo yoroon mbiri sëñ bi te seen jëf yëpp ak seen yéene moo doon ñu génn sëriñ bi Sénégal ngir jéem a fay taalam bi. waaye Félix Delamotte mi nga xamante ni bii waxoon nañ leen moom itam jëfam mooy ki jëloon góor yàlla boobee di la Mahdi de Galaya, Amadou Alpha Moussa, yóbbu ko conseil privé ci ay gént ba tax mu jël ko yóbbu ko Gabon. ñoom ñooñu daal ñoo likkitoo, ñoo seen diggante ñoo doon def ay pexe, ndax wax naa leen ni président France yi li tax ñu am responsabilité ci mbirum sëriñ bi mooy fa ñu nekk ca France yëguñu lu xew te gaa yi nekk fii lu ñu bind yónnee leen ko rek ñu ànd ak ñoom ca loola, jàpp ni loola dëgg la, du ñu vérifier, xamuñu ci dara. moo taxoon ñoom ñi nekk woon fii muy sëriñ bi muy ceddo yi, te loolu ki ci jiitu woon moo doon Faidherbe. Faidherbe boo dee xool li mu daan bind di ko yónnee dara wéru ca, te lu mu yónnee bu soxlaa xaalis wala bu soxla ay arme xam na fa muy jaar ba ñu yónnee ko ab xaalis. mbirum sëñ bi tam noonu yi lañ ci doon doxe, waaye yàlla dogal na sëñ bi musula jàmbat, musu leen ni kañ laay ñibbi, musu leen wax fu ngeen ma jëme. moom daal lépp loo xamante ni bii tubaab yi teg nañu ko te du luy dox digganteem ak diineem, loolee da koy nungu, ndax moo jaayante woon ci jàkkay Daaru Xuddoos yi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danañu la gase ak say noon yooyu nag moom Merlin mi bokk na ca noon ya ca gën a siiw, ya ca gën a fés, te seen jëf yépp di jëf yu ñu gërëmut te ñu jëme ko ci sëriñ bi. kon topp na mboor sëriñ bi fii ci Sénégal ñu yóbbu ko Gabon, ndax du bañ ko yóbboo Gabon dafa ñamu fa fekk daf leen a formé wax ne leen lii ak nii ak nii noonu ngeen di doxale ak Cheikh Ahmadou Bamba, ndax bañ ko fa yóbbu yàggu fa menn at rek la fa def ñu delloosi ko Sénégal. kon Henri Martial Merlin amoon na doole lool, wax naa leen ni fu nekk yóbbu nañ ko fa ci Afrique, yóbbu nañ ko Indochine, waaye mel na ni mbiram ak sëriñ bi, ndax Gabon ja moo bind la tax ñu yóbbu sëñ bi, moom Merlin itam moo yóbbu sëñ bi
gànnaar fexe na ba sëñ bi génn dem Gabon sëriñ bi ñibb si mu di ko woolu fekk ma Ndar sëñ bi gàntal mu defaat ay pexe ba jëlewaat sëñ bi 1903 yóbbu ko gànnaar ni daf koy dénki Cheikh Sidiya kon moom mi bokk na ci nooni sëriñ bi ëpp lu ñu liggéey ci jéem a gàllankoor liggéeyu sëriñ bi ndax dana sotti wala du sotti loolu yëpp dana leer waaye daal nanu jàpp ni ñaari exil maanaam ñaari yoon yi ñu génne sëñ bi Sénégal yëpp moom mi mucc ca ndax bu njëkk ba moo bind la tax ñu génni ko yoonu gànnaar wi moom moo doon gouverneur bi nga xamante ni bii le 17 juin 1903 moo woolu Serigne Touba gannaaw bi sëñ bi génnee le 13 juin Daarul Manaan la ko woolu ci biroom notifié ko xamal ko ni ko dama lay yóbbu gànnaar su ma demee maanaam soo demee dañu lay dénk Cheikh Sidiya kon ndegam ku songu waliyu yàlla nga déclaré guerre jàpp naa ni moom mii di Merlin ni mu songee waliyu yàlla wi di sëriñ bi dafa kiimaane lool ndax 1895 ba sëñ bi ñibbi si 1902 bi sëñ bi ñibbi si 1902 moo fi nekk comme gouverneur mu lëkkaloo ak rej yi kalaame yee jógaat ñuy kalaame sëñ bi mu yónni Mbaaxaan Jóob doomi Lat Joor mu dem Daarul Manaan ni sëñ bi na wuy si sëñ bi gàntal mu yebal ma Abdouloo dem woo sëñ bi gàntal mu yebal l'administrateur de Thiès mu ñëw woo si sëñ bi gàntal loolee nag metti woon na l'administrateur de Tivaouane ñu doon ko wax Victor Alice ba taxoon mu sàkku ci gouverneur Merlin ni ko dama bëgg nga jox ma ndigal ma yebal ay soldaar ñu dem Daarul Manaan ngir song ko indi sëñ bi par force wala sax ñu jaar ci suuf ba jël bakkanam ba mu ko ci moom mii moo ci jox ndigal Alice wut 150 maanaam téeméer ak juróom fukki tirailleurs sénégalais ak juróom fukki espace kenn ku ci nekk mu jox la téeméeri cartouche muy ñaar fukki junniy cartouche ñu bàyyi ko Tiwaawoon ci le 10 juin ngir dem songi Mbàkke Baari ndax woote yooyu mu doon woo sëriñ bi yëpp sëriñ bi jotul woon ndigalul suñu borom ngir wuy ji waaye ci le 13 juin la jot ndigal soldaar ya ñetti fan gannaaw ba la ñu doog a egg si Daarul Manaan le 16 kon daal jëmm a ngi nii joo xamante ni bii muy Merlin sonnaloon na sëriñ bi lool jëf na lu ne ngir bëgg a gàllankoor sëriñ bi waaye nañ ko defee ci ñee nga xamante ni bii mooy ñi ko jiitu danañu ñëw ak yéen ci pàcc bi topp ci bii maanaam 10e épisode bi ngir wax leen moom mii di Merlin fan la mujj ak loolu mu doon fexeel Serigne Touba lan la ko ci sunu borom feye ndax moom ku bon la ku ñàkk ay teggin la ndax bi muy woolu sëriñ bi ngir mujj ko Ndar sëñ bi demul bind na ko ab leetar di ca wax ju ñàkki teggin moom Merlin mi waaye daal Merlin jëf na jëf ju ñaaw jëme ko ci waay yàlla kon dana nu xool loolee mu jëfoon moom Merlin lan la ko ci sunu borom feye kon da ngeen nuy topp rek ci fukkeelu pàcc bi nu ñëw ak yéen ci mujjug Henri Martial Merlin mi jëf lii lépp jëme ko ci sëñ bi nu xool nag nan la sunu borom jëflante ak moom kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi muy mujjug gouverneur Henri Martial Merlin maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf